jigéenu jant jigéenu weer yaa ñu leeral yeyoo nga cant kun fii joo yaa ko weeña asalaamaaleykum xaritu jataayu Mimi nga xam ne ñooy teewlu tey suma waxtaan wi dama ko bëgg a jagleel spécialement ci la nga xam ne moo xew Mbàkke démb di ko mettitlu loolu nag li ko indi mooy mbiru kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax ñaari fan ca ginnaaw dégg nañu ca Thiès gis nañu ko sax président Macky Sall ak coalition am dajale mbooloo mu takku moom ci boppam mu doxantu ca dëkk ba préfet autorisé ko problème amul ñu ëlbateku ñaari fan voilà démb Yewwi Askan Wi ne day meeting ñu ne ko du fi amee loolu nag mooy indi coow ci réew moo waral yàqu-yàqu ya ak nga xam ne am na démb ca Mbàkke ndax xale yi aussi mënuñu ko nangu loolu it aussi képp koo xam ne dëgg soxal na la képp koo xam ne stabilité réew mi soxal na la war nga cee yëkkati sa baat wax ci ndax fa ñu jëm nit ñi am nañu droit manifester Benno Bokk Yaakaar day def ay manifestation ñu autoriser ko kon Yewwi buy def ay manifestation ñu autoriser ko bu nu ko autoriser woon kon dañuy def seen meeting ñibbi nanu defee woon seen meeting Kër Massar dal di ñibbi kon loolu it aussi ñu xam ne opposition ak majorité dañu am les mêmes droits ma daanele aussi ci wax ak force de sécurité yi moo xam police la moo xam gendarmerie la ak ku mënti doon ñu xam ne ñoom ci weti askan wi lañu war a taxaw sunu doom yi nga xam ne ñoo ne ci mbedd mi ñu protéger leen loolu la ñuy xaar ci ñoom kon bëgg nañu loolu vraiment ñu bàyyi ci xel kon vraiment la xew démb ca Mbàkke ña am responsabilité mooy ñi nga xam ne autorisé wuñu meetingu Yewwi te autorisé woon rassemblement wu Benno Bokk Yaakaar foofa ca Thiès muy li tubaab tuddee 2 poids 2 mesures loolu ci réew mu ma bëgg a dox ci réew mu mën a bëgg a am jàmm warut a mën a nekk kon ñi war a wax nañ njëkkati seen baat wax bu ko defee ñu yem aussi ay yelleef ndax constitution bi li mu wax leer na opposition ak majorité bu nu buggee manifester ci jàmm dañ leen war a autoriser encadrer leen loolu nag bu nu ko defoon démb ci Mbàkke kon coow du fa am kon yàqu-yàqu du fa am loolu nag vraiment mooy message bi nga xam ne bëggoon nañu koo yëkkati tey ci jotaay bi ginnaaw bi ñu massawoo ñi nga xam ne seen mbir yàqu na fa wala am nañ fa ay gaañu-gaañu maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant.